أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله الحمد لله حق حمده وصلى الله وسلم على عبده ورسوله وعلى آله وصحبه نيجي ubbee suñu wax sant borom jaam subhanahu wa ta'ala di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu def jàmm ak mucc ak xéewal ci yonentam bi alayhi salaatu wassalaam mook njabootam ak ay saxaabaam yi àndoon ak moom ak képp ku soobu ci seen yoon ba yawmal qiyaama di wax ne mbokk jullit yi dafa bokk ci xereñu borom bi subhanahu wa ta'ala ak selluk doxalinam ne moom yàlla subhanahu wa ta'ala dafa xàjjatle dafa tàqatle jëfi jaam ñi ak seeni jikko ak seeni taxawaay fii ci kaw suuf comme ni mu ràññatlee ak ni mu tàqatlee seeni wërsëg moom yàlla subhanahu wa ta'ala mu séddale dund gi ci seen biir ku ne mu am lu mu la jox wuutale la ci lim la jox ak sa moroom bu ko defee nit ñi di soxlaanteel ku nekk di soxlaal sa moroom doomu aadama yi di dund ci kaw suuf nekk benn communauté boo xam ne ku nekk da ngay mottali sa moroom li ngay aajowoo nga fekk ko ci sa moroom li sa moroom aajowoo fekk ko ci yow bu ko defee doomu aadama yi di dund ci société bu mel noonu société boobu leen boole ndax doomu aadama mënut a dund moom képp beddeeku faw dafay dund ak ay mbokkam ak ay moroomi nitam ñu nekk benn société ci kaw suuf société boobu doomu aadama yi dund bu ñu ko bokkee di dund dañ cay am ay responsabilité ak ay devoir yoo xam ni muy ay warugar yuy tegu ci seen kaw ak ay yelleef yoo xam ni ñoom ñëpp a war a taxaw di ko sàmmandoo ngir seen nekkin boobu ñu nekk mën a nekk ci kaw jàmm nekk ci kaw dal ñi mën di am seeni njariñ di fekk lépp loo xam ne lu leen di lor la loola kon nekk ay warigar yoo xam ne dañ koo séddoo bokk ko ci seen biir ku nekk ak cër ba nga ci am yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon kenn ku nekk ci yéen responsable la kenn ku nekk ci yéen la nga xamante ni moo ne ca kanamam loolu responsabilité am la te loolu bu ëllëgee yàlla subhanahu wa ta'ala dina ko ko laaj ndax da koo sàmm am da koo sànq mu ne kilifa gi nekk ci nga ci njiit nekk yor ku yor kilifteef boo xam dafa jiite donte sax ñaari nit la jiite kooku kilifa la kilifteef mi ngi ci suufam boo ëllëgee yàlla dina ko laaj responsabilité boobu benn borom xam dafa wax ne bu nit yi jiite woon ay xale di leen jàngal ñuy def devoir mu koy surveiller sax surveillance boobu boo ëllëgee yàlla dina ko ko laaj kon gépp kilifteef bu yàlla teg ci loxo nit boo ëllëgee yàlla dina ko ko laaj mu daal di leeral ne nit ki nga xamante ni dafa nekk kilifa ci biir këram nekk ci njabootam mu ne kilifteef googa responsabilité la ci kaw loosam boo ëllëgee yàlla dina ko ko laaj ak lépp lu cay dugg mu ne itam ndaw si nga xam ne dafay sëy ci biir kër gi nekk ci kër borom këram nekk ci alalam war koo sàmm war koo saytu mu ne loolu itamit responsabilité la ci kawam boo ëllëgee yàlla dina ko ko laaj mu ne waa ji nga xamante ni dañ koo embauché muy liggéey nekk ci alali jàmbur yor ko di ko sàmm di ko saytu loolu responsabilité am la boo ëllëgee yàlla dina ko ko laaj boo seetloo ñeent ñooñu ñooy doomu aadama yi ñeent ñooñu ñooy société bi ki nga xamante ni dafa yor benn responsabilité bu général yilif ay nit am lu mu jiite responsabilité bu rëy la yor yàlla dina ko laaj moo xam ka ca kaw ba ci ki ci gën a suufe ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo nekk ci biir kër yi ak responsabilité yi fa nekk nga xam ne loolu boo ko dajalee mooy constitué waat société bi kenn ku ci nekk sa responsabilité boo ci taxawul ëllëg yàlla dina la ko laaj war nga cee taxaw ndaw si nga xamante ni dafay sëy nekk ci suufu borom këram am lu mu yilif ci njaboot gi tamit war koo sàmm saytu ko ngir société bi mën a yëwan responsabilité am la yàlla dina ko ko laaj ak ki nga xamante ni amul xëy na kattan ak mën-mënu yor kilifteef dañ koo yilif di ko liggéeyloo moom tamit liggéeyloo bañ koy defloo responsabilité la boo liggéey yàlla dina ko ko laaj ñeent ñooñu kenn génn ko ci société bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di tëj wax ja ci ne yéen kenn ku nekk ci yéen am na lu ko yàlla subhanahu wa taala jox ci cër ba lu mu néew néew donte ci boppam képp la yem itam ab cër la boo xamante ni responsabilité la bu mu war a sàmm ndax boo liggéey moom borom bi subhanahu wa taala dina ko ko laaj kon ci anam boobu lañ nekkee société boo xam ne kenn ku ci nekk am nga benn cër am na benn responsabilité bu nekk ci sa kaw boo xam ne war nga koo sàmm bu ko defee ci loola la ñuy mën a sàmmee dal ak kóolute gi nga xam ne mooy am ci société bi bañ mën a dund ci jàmm ak salaam
ndax noonu la borom bi subhanahu wa taala séddale mbir yi kenn ku ci nekk am nga ci cër waaye dañ ciy ëppalante ay cër da ciy am ñaari kuréel yoo xam ne cër bañ ci am keneen ku dul ñoom amu ko ci mooy ñi yàlla subhanahu wa taala jox téere bi ak ñi yàlla subhanahu wa taala jox jaasi ji ñi yàlla jox subhanahu wa taala jox téere bi mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoo jàng téere borom bi subhanahu wa taala yor xam-xam googu am na cër bu mu leen jox ni xam-xam bi toll noonu la seen responsabilité itam toll ci société bi ñuy dund ndax ñooñu ñoo wuutu yonent yi ci seen xam-xam waaye wuutuwuñu leen ci xam-xam ba rek waaye dañu leen wuutu ci xam-xam bi ak la xam-xam bi di waral ci ñoom muy yar giñ ci war a yar ak jottali bi ñu ko war a jottali ci société bi tasaare ko ci ñoom beneen kuréel gi ci des ñoom itam lañ ca am moo ëpp sax li ci borom xam-xam yi am ndax ñoom ñoo yor kattan ak sañ-sañ ak mën-mënu def ak dindi ndax léeg-léeg borom xam-xam mën na di wax te amul xëy na sañ-sañu mën a def wala muy dindi ak loxoom waaye ñi nga xam ne ñoom la yàlla subhanahu wa taala jox nguur ñooñu ñoom lañ ca yor keneen ku dul ñoom yoru ko ca moo tax ñaari kuréel yooya bi yàlla subhanahu wa taala waxee ne yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula daf ne wa ulil amri minkum bi borom bi subhanahu wa taala diglee ne nañ ko topp gu amul fu mu yem ak duñ koy tënk digle itam ne nañ ko toppee noona yonentam bi alayhi salatu wasalaam daf ne ak itam ñi yàlla jox cër ci yéen cër ga moo xam nguur la gu leen yàlla subhanahu wa taala jox ñu yilif ay nit wala cërub xam-xam bu leen borom bi subhanahu wa taala jox waaye topp ga des koy tënk ci kaw topp yàlla ak yonentam loolu moo tax waxul ne topp leen daf ne ak ñi yàlla subhanahu wa taala jox ci yéen cër mu ne su leen bañ a topp ndax cër boobu leen borom bi subhanahu wa taala jox waaye dafa war a nekk ci kaw lu baax kon seen cër moom moo gën a fare kaw moo ëpp doole cëru keneen ku dul ñoom ñaari kuréel yooya ndax jeexital bi nga xam ne am nañ ko ci société bi keneen ku dul ñoom amu ko ci ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy jeexital ci société bi directement cër bi nga xamante ne am nañ ko ci société bi ak nekkinu nit ñi keneen ku dul ñoom amu ko lay juddoo ci seen i jëf di dellu ci société bi daanaka keneen ku dul ñoom itam mënu ko loolu moom moo tax boo ko seetloo bu baax di nga gis ne yi nga xamante ni bi moom mooy yàq société di ko détruire di ko déstabiliser di ko disloquer sax ba nga xamante ni société bi dafay naax saay yàqu ndax yàquteg société ci suuf lay tàmbalee di yëg boo ko seetloo mën nga ko delloo ci ñaari mbir benn bi mooy ñi yàlla jox subhanahu wa taala jox xam-xam booba jox leen xam-xamu yar ak xam-xamu jubbante ak orienté société bi ngir mu tegu ci yoon wu baax wi nga xam ne moo koy sàmmal ak nekkinam ñooña bu fekkente ni seen i jikko tàmbalee na di yàqu ñu yittewoo ak di xëccu di jëm ci yeneen yoo xamante ni du amal njariñ société bi nga xamante ni ñoo leen di déglu di leen xaar ci yar ak ci orientation ci jubbanti leen ndax ci ñoom la ñuy jël ay repère bu fekkente ni seen i jikko mi ngi yàqu ñu wàcc seen ànd jëm ci yeneen i mbir loola dafay daal di gëlëmal société bi daf leen daal di jànnaxeloo dafay bàyyi benn vide boo xam ne vide boobu bu desee ci société bi ñeneen ñoom ñooy ñëw exploité ko wootekat yi nga xam ne ñoom lu mel noonu la ñuy xaar pour exploiter ko occasion bu mel noonu la ñuy xaar mooy fu ñu gis vide gis ne borom xam-xam yi nga xam ne ñoo waroon taxaw di yar ak a jàngale ko jubbanti bàyyi nañ seen liggéey defatuñ ko toog nañ ñi ngi yittewoo alali àdduna di yittewoo ay tur di yittewoo yeneen mbir léegi ñooñu dañuy daal di ñëw tàmbalee dugg ci biir société yooya di tasaare ñoom seen i woote yoo xamante ni ci yàqute ak réer lay jëmale société boobu yàqute googu bu tasaaroo ci société la chaque ne loola ci li indi ay problème ak ay fitna loolu bokk na ci mooy am yeneen dégg-dégg ak yeneen gis-gis ak yeneen jikko yoo xam ni jëmul ci lu baax ndax kenn yarul société boobu beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla jox kilifteef ak nguur saa boo xamante ni seen i tëralin yi nga xam ne ci la ñuy jaarale nit ñi ak di leen ci àtte dañ koo tëralee ci anam boo xamante ni bi dañ ciy nax nit ñi di jël alal ji ñëpp bokk di ko ñoom yamale ci seen biir ak di ko jëriñoo nu mu leen neexee di xañ nit ñi loolu dafay indi frustration nit ñi dañuy daal di mer benn mer boo xamante ne amuñu kàttanu dindi loola naam waaye mer lay def ci ñoom ndax injustice boobu ñuy gis te mënuñu koo dindi te léeg-léeg li ci ëpp yu mel noonu buy am dafay am complot bu am ci diggante ñaari kuréel yooya ndax ñooña tamit bu ñu defee loola xam nañ ni kilifay diine yi am nañ ci nit ñi cër bu toll ne bu ñu leen noppiloowee dal loo leen dinañ dal dañuy dem di wax ak ñoom pour ñuy wax ak nit ñi loola moom mooy li amoon ci Occident ci lu jiitu woon ci ñaari kuréel yooyu complot bu ñu complot woon di nax société yi ak di leen exploité ba ñu mujj fipp bi ñu fuppee loolu ci li yàq diine ci Occident bokk na ca dañoo mujj raxas lépp loo xam ne diine la ci seeni société dindi ko ba mu set ndax dañ jàpp ne diine dafay nelawloo nit diine dafay nelawloo nit fekk ay nit a ko jëfandikoo woon ci anam booba di ci nax doomu aadama yi loolu kon moom moo tax ne boo ko seetloo di nga gis ne ñaari kuréel yooya dañ daan wax naan seenuk mbaax mooy mbaaxuk société waaye seenuk yàqute mooy yàquteg société
bépp fitna ak problème buy am ci société rek boo ko jàngatee ba jàngat ko topp reen ba mën nga ko delloo ci ñaar ñooñu seen cër yi nga xam ne yàlla jox na leen ko seen taxaw ci ak ñàkk gën ca ñàkk taxaw. mu am benn cër bu rëy boo xamante ni itam ba léegi ñoom la ko yàlla jox waaye keneen ku dul ñoom da nga leen cay fekk si mooy digle lu baax ak tere lu bon wan société bi lu baax ñaax ko ca mu ne ca ak xamal ko lu bon ba noppi tamit mooy tondikuloo ko lu bon loola ngir mu sori ko. ñi yàlla subhanahu wa taala jox xam-xam ak dayoo mën a leeral loola ak ñi yàlla subhanahu wa taala jox kattan ngir mën a jël nit ñi ñaax leen puus leen ñu jëm ca loola ñoom ñoo mën a taxawee loolu ñoom ñoo ci jiitu keneen ku dul ñoom donte cër la bu ñëpp bokk itam waaye ñoom ñoo ci jiitu mu nekk cër boo xamante ni saa boo xamante ni sàgganee nañ ko ci ne jàpp ne ñi jiite ak ñi yàlla jox kilifteef séquñoog société bi yar leen ak jubbanti leen ci lu baax moytandikuloo leen lu bon loola mooy échec bi njëkk ndax doomu aadama buñ la ko joxee jox la responsabilité am du ngir nga koy jox muy dund ak di lekk rek ndax doomu aadama ak niteem nekkul ci jëmm ji rek mi ngi nekk ci ruuxam boo sàgganee ruuxam sàgganee nga ak niteem kon bàyyi ma ngay yar bàyyi ma ngay tàggat waaye tàggatuloo ay doomu aadama te doomu aadama lañ la jox doomu aadama moom nga yilif kon ñaar ñooñu ñoom ñoo ñi war a taxaw ci digle lu baax ak tere lu bon ci société bi nga xamante ne am nañ fa cër yooya saa boo xamante ni échoué nañ ci seen cër booba bu yeboo nga xam ne société boobu ci yàqute gu bëri la jëm ndax kenn ñaaxati ko ci lu baax kenn tereetu ko lu bon dañ leen a bàyyi ñuy tànnal seen bopp te nit koo xam ne xamul buy tànnal boppam lu mu bëgg rek lay tànnal boppam te nit du caagante ni la mu bëgg mooy la gën ca moom. loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala xamal ci ñu jiitu woon di banu Israël wax ne rëbb gëm leen rëbb mi ngi nekk ci ñaawteef wuñ daan def ñaawteef wu rëy woo xam ne day dellu ci daan gis seeni mbokk nekk ci lu bon duñ leen ko tere daawuñ dénkante lu baax di terante lu bon ba loola nekkee jikko ci seen biir ca la leen yàlla subhanahu wa taala daal di rëbb loola li muy tekki mooy ca la seen société daal di nax saay ca la yàqute daal di dugg ci seeni société mu nax saay ak li ñuy bëri bëri ay yonent yépp seeni société dafa daal di yàqu kon loolu day wane ne ci ponk yi nga xam ne mooy taawu société bi ñuy dund bokk na ci ëpp solo mooy société bi tegu ci kaw principe bu digle lu baax ak tere lu bon rawatina ci nga xamante ne bi ñoom ñoo am sañ-sañ ak am kàddu yonente bi alayhi salatu wasalaam daf doon jox exemple société boo xam dafay dund am ñu ca nekk ci biir société ba di def loo xam ne ak mooy yàlla la ak yàqute la ñeneen ne ca wet ga di moytandiku loola mu ne ña koy moytandiku bu ñu terewul ñi nga xamante ne ñooy def ñaawteef googa ngir ñu bàyyi ko mbonteeg la ñuy def ci seen kaw ñoom ñëpp lay këpp mu misaal ko ci ñoo xam ne dañoo dugg ci ak gaal bañ duggee ci gaal ga ñenn ñi féete ci suuf ña ca des nekk ci kaw di gis ndox mi ñi nekk ci suuf bu ñu soxlaa ndox dañuy yéeg ba ci kaw ngir mën a tànk ndox am ndox ñu ne jaabante bi ñuy jaabante dafa metti au lieu que ñuy jaabante di uti ji ndox di dem ak a ñëw dañuy sonal ñi ci kaw bàyyil ñu bënn gaal gi mu ne bu fekkente ni téye nañ seen loxo ba bënn ñu gaal ga ñoom ñëpp dinañ mucc waaye bis bu ñu leen bàyyee ba ñu bënn gaal ga ñoom ñëpp dinañ alko loolu kon li muy tekki mooy ne bu nit ki nekkee ci société dafa am loo xamante ne bi responsabilité wu ñëpp la mooy genn ñaawteef gi kenn warul seetaan ñu koy def société bi ndax dafay delluwaat ci kóoluteg société bi ak jàmm gi nga xamante ne bi mooy jàmmuk société bi ndax bu ñu la bàyyee nga ko fii def loraange gi du yem ci yow waaye ci kaw ñëpp lay këpp moo tax foog ñu jiital intérêt général bi ci kaw intérêt personnel yi loolu nga xamante ne mooy digle lu baax tere lu bon ñaari nit dañ ciy juum kenn ki dafay wax ne man sama yoon nekku ci damay góorgóorlu ci baax ak baaxal sama bakkan ma maandu ci li nit ñi def maandu sax la ñuy faral di jëfandikoo ci olof maandul ci li ñuy def loolu njuumte la léeg-léeg ñenn ñi yenn textes yi la ñuy interpréter di ko tekkee ci anam boo xamante ne njuumte la bokk na ci aaya gi borom bi subhanahu wa taala di wax naan yéen ñi gëm yàlla seen bopp rek ngeen res na leen seen bopp soxal yam leen ci seen bopp bu fekkente ni daal góorgóorlu ngeen ba baax ku sànku ak sànkuteem du leen lor loola Abu Bakar Siddiq dafa mës a benn bis daf ko mës a jàng mu ne aaya googu yéen doomu aadama yi da ngeen koy jàng di ko tekkee noo xam ne ware su ko tekkee noona ndax mës naa dégg yonente bi alayhi salatu wasalam muy wax ne di ngeen ko taxaw ci di digle lu baax di santaane lu baax di tere lu bon wala bu ngeen ko deful yàlla subhanahu wa taala dina wàcc mbugal moo xam ni bu bàyyi ko fa moom bu ñëwee yéen ñëpp lay yemale moo xam ka daan def lu baax ak ka deful woon lu baax yéen ñëpp lay yemale kon bu fekkente ni dégg nga aaya bi daf ne bu fekkee jub ngeen baax ngeen bu nit sànkoo du leen lor sak njub ak sak mbaax mënta mat di fekk diglew loolu baax tere lu bon boo ko taxaweewul sak njub des na ñeneen kuréel gi ci des kuréel la goo xam ne xër na lool ci jéem a teete nit ñi yóbbu leen ci lu baax bu gisee lu bon mu tere ko waaye tegu ko ci xam-xam tegu ko ci ak teey tegu ko ci ak dal daf koy def ci xët-xët
daf koy def ci ñàkk a xam daf koy def ci ñàkk am xereñ loolu di jur ay yàqute yu bari yoo xamante ni day juddoo ci jëf jooju nga xamante ni lu baax la woon ca cosaan waaye defin ba moom mooy jur yàqute yooya loolu moo tax kon mu war ci jullit bu nekk mu bañ a yàccaaral ne du ma digle lu baax tere lu bon ci société bi may dund dinaa góorgóorlu fexe ba bay sama wu làcc ci li may dund ci société bi waaye tamit xër googu muy xër ci taxaw ci loolu nga xamante ni responsabilité am la na ko def ci kaw xam-xam teg ko ci kaw lu leer ci moom waaye bañ koo def ci di làmbatu ak di tañax-tañax bu ko defee di yàq fekk ne jubluwaaye moo doon defar ci loola yonente bi alayhi salatu wasalaam jox na ci ay njàngal yu rëy njàngale ya bokk na ca mu wan la ne loola ngay def di digle lu baax tere lu bon dafa am ay tolluwaay nekkul rek ci benn anam la ko nit ki mën a defee ndax daf ne boo gisee ñaawteef na nga ko dindi ak sa loxo bu fekkee mënuloo ko li muy teg kon mooy dindi ak loxo gi mën mooy tax nga def ko boo ko mënulee bul ko forcer ndax yàqute lay jur bu fekkee mënuloo ko nga jëfandikoo sa làmmiñ bu dee mënuloo ko nga jëfandikoo sa xol mooy nga bañ ko ci sa xol bañ caa ànd bañ caa bokk loolu mooy martaba bi gën a tuuti ci ngëm yàlla loolu boo ko seetloo xam-xam bu rëy moom moo nekk ci xadis booba ndax nit ki bu fekkente ni dafa gis ñaawteef di ko dindi bokk na ci daf ne man raa na nga gis kon ñaawteef na teew bu fekkee da ngay njot ndax ñaawteef a ngi fi wala ñaawteef newu fi laajteel ba xam ñaawteef mi ngi fi wala newu fi gëstul ba xam ndax li ngay tere ni lu am la wala amul moo tax yonente bi alayhi salatu wasallam bi muy xutba bis nit dugg ci jumaa ji mu gis ko mu toog neewu ko jugal nga julli daf ne ko ndax julli nga ba kooku ne ko julli moom mu soog ko wax ne ko jugal nga julli kon da ngay gis mbir mi ñaareel bay tamit mooy am ci xam-xam ba boo koy soppi ko ci kaw xam-xam mu bañ a nekk ci kaw réer waaye bokkaat na ci itam ba léegi nga sàmmonteeg étape yooyu mooy bu fekkente ni kattan ak mën-mën ak sañ-sañu dindi ak loxo newu fi bul forcé di jéem a dindi ak sa loxo muy jur ay yàqute ndax borom xam-xam ne dañuy wax ne bokk na ci tegginu digle lu baax tere lu bon mooy ne bul teggi ñaawteef di jëfandikoo mbir muy jur ñaawteef woo xamante ni moo ëpp la nga doon bañ boo naree dindi ñaawteef la cay juddoo ci ay yàqute ak ay loraange ëpp ko bàyyil loolu moo tax yonente bi alayhi salatu wasallam ci tàmbaleek wooteem nga daan gis ay ñaawteef yoo xam ni àgg na ci sax bokkaale ak borom bi subhanahu wa taala mu ko daan gis daan na ko wax naam ci làmmiñam waaye daawu ko jéem a dindi ak loxoom ndax yàqute yi nga xamante ni daan na ci juddoo bu fekkonte ni jëmoon na ci jëm koo dindi ak loxoom ndax amagul woon mën-mën ak kàttan gu ko may mu dindi ko loola kon lu nit ki war a bàyyi xel la du ne li ñaawteef la rek daf fay war a jóge ak anam bu ma ko fi mën a jëlee l'islam dafay xool la ca gannaaw muy résultat bi da koy xool beneen bi itam mooy nit ki bu jógee ne dafay dindi lu bon sanc lu baax na jubluwaayam nekk ne loola fi'lan moo ko tax a jóg yéeneem nekkul xasaate ak ŋàññaate ak dénoncé rek yem ca waaye li ko tax a jóg mooy yëwanal ak defar ak mbaaxal loola daf koy daal di puus ca ka muy waxal ak di ko teete di ko jëmale ci njub mu yërëm ko am ci moom ñeewent suturaal ko itam loolu moo tax benn borom xam ne al-Hafiz ibn Rajab daf ne borom xam-xam yi ci lu jiitu woon dañoo jàppoon ne nit bu fekkee dafay conseiller dafay xelal mbokkum jullitam di ko jëmale ci lu baax da ko war a suturaal daf ko war a def ci digganteem ak moom ba ñenn ci ñoom dañ daan wax naan bu fekkente ni laaye nga biir sa mbokku jullit ci sa diggante ak moom loola ak laaye biir la waaye boo ko nee réel ci mbooloo mi da nga koo xas da nga koo ŋàññi waaye laawee woo ko biir wax ji genn wax la waaye waxin gi moom moo ko soppi moo ko wuutale kon waxin googu lu ci am solo la xool itam jamono ji nga xam ne ci ngay jublu ci jëf jooja ndax jamono ji nga ko bëgg a soppi jamono ji lu méngoo ak li nga bëgg a soppi la ndax lu jàppandi la am déet xool itam ca bërëb ba nga xamante ni fa nga ko bëgg a fajee fa nga ko bëgg a saafara ndax bërëb bi lii jaadu na nga jëm ko fee lijjanti jëm ko fee soppi wala nga waxee ko fi am déet loolu yépp nit ki da ko war a tànn da ko war a xool bu baax a baax ngir li muy def am njariñ rawatina bu fekkente ni ki nga xam ni ñaawteef ba mu jàpp ne ñaawteef la ci moom la jóge ku yàlla jox cër la ku yàlla jox nguur la masalan nguur kooka moo gën a jarati def ndànk ak moom ndax ku yor nguur yor cër dafay gaaw a gis boppam boo dee jëmale ay xas ak ay ŋaññi di ko jëmale ci moom dafay jàpp ne da nga koy défier dafay jàpp ne ab noonam nga boo xam ne nguuram gi nga bëgg a foqat ñi ci moom mu daal di lay considéré ab noon daal di jël fitna jëmale ko ci yow ak képp ku mel na yow loola mën a yàq lu bari ci nekkin bi nga xam nit ñi nekkoon nañ ko ba mu mujj sax xëy na nekk saafara soo xam ne dafay jur jàngoro loolu moo tax yonente bi alayhi salatu wasalam waxoon ne ku am dénkaane lu mu bëgg a jox koo xam ne nguur la yor na nga jéem a fexe mu jox ko ci foo xamante ne day wéet ak moom na ko def daal ci anam boo xamante ne anam bu discret la ci anam boo xamante ne anam bu wéet la du jur mel na kuy ŋàññ ak kuy xabtal nit ñi di leen jëmale ci kaw nguur
mu ne bu fekkente ni nangu na la mu ko wax loola kon jaanam wàcc na ca maanaam kon loolu lu baax la bu fekkente ni nangu ko dafa lànk bañ koo jël mu ne moom jaanam wàcc na def na la nga xamante ni moom la waroon def loola kon nit ku nekk war na ko bàyyi xel li nga xam ne moom la ñuy tëjee waxtaan bi mooy ne doomu aadama yi dund ak suñu karab-karab ju bari yépp ci biir société bi mën nga leen a xaaj ñeenti xaaj boo xamante ni kuréel goo xamante ni yitteem mooy noot doomi aadama yi féete leen kaw ak yàqate tasaare ak yàq ci kaw suuf loolu nag ñi koy faral di def jikko ju mel noonu ñi koy faral di am mooy ñi nga xam ne yàlla jox na leen nguur jox leen sañ-sañ ak mën-mën ñoom ñooy faral di jëfandikoo nguur boobu ak sañ-sañ boobu ak mën-mën booba di not nit ñi ak itam di tasaare yàq ci kaw suuf ñu mel noonu bokk na ci seen i jikko bu dëgg feeñee duñ ko nangu ak itam ak xeebeel boo xam ne dañ koy xeeb doomu aadama yi loolu day faral di nekk seen jikko loolu genn kuréel la geneen kuréel ga ca des mooy kuréel boo xam ne day sàkku ak yàqute ci kaw suuf waaye sax féete kaw ak not nit ñi yitteelu ko moom yàq rek moo ko tax a jóg yàq ci di agressé ay nit di jël ay alali jàmbur ak def yëf yu suufee yooyu mooy mbiram mooy moom façade lay léegi moo ko yitteel waaye olu sax xëy na yitteelu ko geneen kuréel ga ci des mooy kuréel gi nga xamante ni moom jéem a not nit ñi ak féete leen kaw am ci ñoom ak kilifteef ak ku kawe moo ko yitteel waaye sax xëy na yàq taxu koo jóg lu mel ne ñi nga xam ne yàlla jox na leen cër ci diine am lu ñu leen di séntu ci ñoom ci wàllu diine ñu jox leen cër ci société bi te dara taxul ñu jox leen ko dudul diine gu ñu séntu ci ñoom ñu jëfandikoo kóoluteef googu nga xam ne nit ñi am nañ ko ci ñoom daal di leen ciy not ñooña ak kawe lañuy moo leen yitteel moom la ñuy wut ci cër boobu nga xam ne yàlla jox na leen ko beneen kuréel gi ci des mooy ahlul janna mooy ñi nga xamante ne bi laa yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan seen yitte nekkul yëkkatiku ci kaw nit ñi seen yitte nekkul itam di yàq ci kaw suuf yërëm nit ñi ak jariñ leen moo leen tax a jóg defar ak yëwanal yàqute gi am ci kaw suuf moo leen tax a jóg ñooñu nag ñoom la yàlla subhanahu wa taala dig ak mujj ci loxo ñooñu la nekk nit ki buy tànnal boppam ci ñeenti kuréel yooyu war naa góorgóorlu di xool ay jëfam ak bépp jéego boo xam dina ko séqi ci biir société bi xool ba xam fan la bokk ci ñeent yooyu war na góorgóorlu def kémtalaay kàttanam ba bokk ci kuréel gu mujj gi ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu si ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sàmmal ñu suñu nekkin sàmmal ñu suñu diine rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر وصل الله وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله